man Amadou Diaw laa nekk secrétaire général de coordination PS bu arrondissement bu Médina Sabakh nekk en même temps premier adjoint à l'union des coordinations départementales du PS. waaw tey jii suñu déplacement fii en tant que PS ma ànd ak ñii nga xam ne tey ay responsable lañ di section maanaam section PS ci Médina Sabakh ci Ngayeen ak ci Kayemor te ñoo teew fii pour ñëw déposer seen liste mandataire yoo xam ne yu PS lañ loolu tey moo ñu fi indi ci sous-préfecture ñu ànd ak suñu responsable yoo xam ne ñu tamit ñu ci côté loolu la waroon fi ñëw tey. ñu ngi lay jaajëfal. loolu moo woon asalaamaaleykum ñu bàyyi la présenté. waaw asalaamaaleykum maa ngi tudd Cheikh Sadibou Ba ñu gën ma xamee ci Beuz maa ngi représenté jiite benn mouvement bu ñu Sàmm Sa Moomeel di allié fidèle au parti socialiste surtout au camarade Ali Mané donc di candidat ici commune bu Médina Sabakh au nom du parti socialiste. man may candidat bu parti socialiste fii ci Médina Sabakh pour élection ñi jëm dëgmal muy 23 janvier 2022. waaw ñun daanaka actuellement bu fekkoon ne fii dafa am ay sondage wala ñoo xam ne dañuy saytu di xool li fi xew daanaka ñëpp xam nañ ne déjà ñun kese ñoo fi nekk pour le moment on est parti socialiste ñu ànd ak Ali Mané kese ñoo nekk fii ci commune Médina Sabakh non seulement ñoo nekk fii ci Médina Sabakh mais département Nioro dañu bëgg Sénégal yëpp xam loolu tamit ne département Nioro dañu raflé woon un leader fort ñu yàlla may ñu ko mel ni Ali Mané ñu bàyyi suñu lépp ñun ñëpp ñu ànd ak moom romb nañ sa parti socialiste. Ali Mané candidature au niveau du conseil départemental c'est une demande sociale ñun ñoo ko oo moo tax ñun en tant que mouvement boo xamante ne ñu bëri ci adhéré ay xale ay ndaw ay sëriñ daara ay jigéen ay ouvriers ak toutes les couches sociales ñu bàyyi suñu lépp ne nañ reyante jaay ci suñu lépp lu ñu am pour que Ali Mané coalition bi mu jiite au niveau départemental et au niveau des 15 communes yàlla dénk ñu ko kon daanaka jeex na li koy firnde mooy depuis 2 jours xam nañ ne ñi nga xam ne ñooy le maire sortant ak yeneen ñi nga xam ne ay candidats lañ il peine dañuy am problème pour am ay ñu investir ci seen liste yi lu nekk ñu ngi koy def dañuy sax diggee ne ñoom dañuy leble xaalis pour ñu jox leen ay carte d'identité pour ñu investir leen wala ñuy négocier nuitamment yoo xamante ne dañu leen di ñaan ngir yàlla pour ñu jox leen ay carte d'identité nationale pour ñu am ñu investir ci liste yi pour rek régler li nga xam ne mooy formalité d'investiture yi donc loolu daanaka jeex na Ali Mané daal moo nekk ci département Nioro ak ñi mu àndal donc ñun ici